salimata yaayam reey ko mais pako moko ray oustaz modou fall waxul deug juma tiam bima sa sey akhassa marem sall ñak na kertene ak timis sama gaay dalen na jamm tay lolou lañ wara faram facce man ak yeen gis ngeen xel sene modou juma tiam gis ngeen tay lim am ci mamam gi xel sene modou ndaga tiam lan moko ko may muy lan yer ak teggine ak discipline moko may kay ji mamam dem ma nangul ko nar ko may ki nga xel sene modou khassa mais tay juma tiam bu taxawon di jaay mam fulak fayden wala mo koy jaay ni la mel far force ke beug nga may may kon tay juma tiam du ma sa sey khassa lan moko may yer ak teggine oustaz modou fall waxu deug waxe alkali la parce que xoram la top ndax li beugono deg la degul te dina teungul ci lolou dina sexu dafa teungul ci ay sarte ak ay règle yo xamanteni ci lay dox kenn mën ta tax bam sensé ak no meuna toll ak lo mën ci bëgg sa bëgg nu meuna toll diiné fim nekkon dem ak bëkk dem fa lay nekk ba tay kon tay bu bëggé jabar il faut nga jaar ci nga xey ci modi wajira muy ndaga ciam waxtaan ak mom naxtaan ko ba am li nga bëgg mais tay mënoo forcé pour tak sey bi boko takké wërut yeen ñaar da ngeen ni ndialo marem sall ñak na kersena dé activiste ay nit dajalé seen alal luñ am seen dërëm seen ñaar dërëm ñew ngir lan téral la jappalé sa doom ci bisam nga xéñ ci amul luddul mom nga taxaw di len sewal di len ñakal kersa nax lan la nga jappon dimb mo nek soxal ba tay muy teug ak guerre tax yo xamone sa doom ji ki ngi koy may tay ji du li nga fokk ci mom law bay la ta dana leer sa bir yeen ñaar rek yeen nga sibilé japp ne yaangi ci donkasi gi waye bis buy am dalay bet pako mo ray ki nga xéñ ci modi salimata waaw pako moko ray ndax tay bako bu taxawon ni waran taxawé salimata tay du xaru mais won ngeen ko won ginnaw du moyiko salimata wet amul kum wara waxal amul ko wara jappalé lola waral tay mo ray bopam yaayam gis ngeen ko ma ngay fecc di ciakaayu japp ne tay ji mo ray gaynde gi ndax mi ngi may domam mom kim beug kim soa bayam ñak fayda top ko ci tax tay seen dom dem ba xaru mais nak man 99% pako lay gëna dal ndax nit ki nga xéñ ni mom la tan bëgguko tax muy xex bu deg becc koku bu dina bayako ginnaw lu ko dal mom responsabilité day nekk ci biir donte ndayam ak bayam mom dañu dund conséquences yu metti ndax dañu xamné seen dom dem na te dootu ñëwaat ba mukk ta tay li tax mu dem ñom dañ ci am wal ndax buñ ko fekk ci won ci lim bëgg jappalé ko ci lo xamné seen diina bañu ko wuro sé forcer sa dom ba tay ji nga ko yobbu ci point bi mu nekk tay mi ngi ni fatna def na lu naqar yalla ndax lan xolam mo neexul ñi ngi bëgg forcer lu xamul xalé la dem na ba xalaatu kayam amatul ben force bu ko meuna teye ci kaw suuf tax mu tantre bopam non ray bopam te meunona ñak nday ak baye tek ko seen doom doon lu metti doon lu doy war da ngeen ko subir les conséquences da ngeen ko dund ci aduna te da ngeen ko dund yamal xiyam ndax yeen ray seen doom mais gis ngeen ki nga xamne seen modi amina yaayum salimata bim ko wowe lam ko waxon moy deug may ko kim bëgg mu dem sey tax mu araftu ko ba genn ko kër gi dakh ko tay conséquences yaangi ni salimata mujjina xadu vraiment lu metti mais nak salimata mom pako lay jiñ tor bi vraiment ak lu mënti xey wutuna wan ginnaw ki nga xasse modi salimata mais nak père ndaga tiam jël na décision bu rafet bu am solo li tax mu jël ko nak moy li benen wax sank rek yeb ak teggi mi xey juma tiam wan nako ko sa dom amna ciir bu lay jox du do ko meuna bañal dara vraiment xeyna nak sibi ñom ñaar di gene salimata ak juma tiam amna luñu différencé wo ba tax salimata muntuna am li bëgg ci ay param mais juma tiam gis ni ko mom fexena ba am li bëggon ci ay param jangat la nak pour ngeen xol salimata erreur bi mu def ñu xol juma tiam lim def restaurant lim def ba tax mo am lool dina ci ñëwaat ci benen vidéo gën ko yaatal ñom ñaar seen erreur ak seen ay différence bu dé ko bëss seen rek abonné té ngeen like vidéo bu baaxa baax té ngeen partager ko ñi nga xéñ seen bokk ñoo bokk bëgg bété bété diko siflu ndax ñu gën ci jaam am jangat bu gëna xol ci série bi sama gaay té la fokk seen barama dem té ñëw ma ngi ñëwaat ak ci yeneen jangat di ngeen salimata ak ñi xéñ mo di juma tiam ya ngeen jëf.